ne ko man damaa gis ne ab murit nga maag sëñ Assane Mbacke ñoo fa àndoon damaa gis ne ku gëm sëñ Tuubaa nga parce que man fi ma teg gëm gi mooy daraja ni mu toll nga ne ab taalibe nga wàcc ci suuf jox sëñ Tuubaa mu toog ci kaw loolu man doy na ma preuve man parce que nguur dafa neex te am na foo xam ne boo fa eggee am loo nangu rek ngëm-ngëm mi ngi ci yow mu ne ma seen dëkk boobu de neexut a defar ndax da ngay indi projet presque 20 milliards nit ñëw na la na doon benn milliard te dugg sama poche te loola état da cee néew doole parce que ñooñu ñooy yor maanaam ñoo gérer dëkk ba mënoo faa dugal dara lu jaarul ci ñoom même boo demee ci sëñ bi wax ak ñoom direct après dinañ def ay pexe ba loola ñu gàntal ko Touba 2 voies da ngay gis tey ñu joxe 30 mètres tëli exemple chaque année bu fekkee dañ koy dugal Touba gis nga tëli yi nekk ci dëkk yu ndaw yooyu ci ginnaaw Touba da ngay gis tëli buñ dàq ba ci benn kër tëli ba wër dëkk ba kër ga duggaat Touba te tëli yooyu ay 30 la fii Géejawaay rek ko Alioune Sall mii gis nga fi ay kii yoo xam ne ay kubéeru canal yoo xam ne Touba lañ ci bind Touba ko moomoon am na benn corniche première corniche bi wër Touba man sama kër moom la tiim corniche boobu bi muy génn 2 voies la woon boo xam ne dafa am ay canal instant yi benn voie lañ ko def te amul canal Touba tëli yañ fa defoon 1 an ci ginnaaw yépp boo demee toj na yow nan nga mën a defare tëli te defaroo canal ci suuf bu ndox mi ñëwee ci kawam lay taa surtout tëli boo xam ne dafa wàcc mais attends mais tey corniche boobu nga xam ne 2 voies la woon ñu lekk benn voie dañoo lekk benn voie bi lekkaale canal bi ñan ñoo ko lekk businessman yooyu nekk biir Touba moo tax audit bi war a am fonction publique Touba la war a ñëw def fa weer man dañ leen a war a tabaxal ay kër Touba ndax dangaa yaakaar ne Touba buñ fa audité dinañ fa barke alxuraanu karim li yàqu ci maanaam Macky Sall li mu yàq ci réew mi ñàngank Touba saayir si lañ yàq ëpp li Macky yàq ci réew mi lu leer laa la wax sëñ bi hôpital niveau 3 boo xam ne 3 milliards yi ñu njëkk a génn ñeenti nit ñoo ko séddoo daxeet def ko seeni poos ci lu leer lu Sénégal askan wépp xam hôpital Seexul Xaddim bii pour nax yi ak business yi gis nga bi ñu koy inauguré bi Macky Sall yi ñëw maanaam dernière génération matériel yi lañ fa indi bi ñu ko inauguré ba pare matériel bi dañ koo luye woon fanaanu fa dañ koo bobbiwaat mu dem man la bul faw say ni murid yee ko tabax mais pour état bi saboté ko dafa fexe ba indi fa médecin yoo xam ne ay stage la ñuy def moo tax ku fa dugg daanaka da ngay faatu xam nga état boo ko waree defal li muy defar da lay mere bu dee lu mel ni hôpital bu paree da lay wutal médecin yu mënut bu ko defee nit ñi faatu ñu ne yëfi nañ ko delloo état Touba la fa nekk ci sabotage moo bari te ñi ko fa def ñëpp ñuy wuyoo ay murit lañu wala nangam ci politique ñoo ko fa def. moo tax ngeen wane résultat yi ngeen wane. sëñ bi ñun dañoo defatu xam nga ñun ay fa xadd fakka kablaak ay man murit laak daanaa non ñun murit yi ñun jeunesse su murit bi dafa am suñ état d'esprit loolu nag mënoon nga caa nax mag ñu njëkk ña ndax da nga daan wax sëñ Touba rek ñu daw dugg ci mban ak ndox bu tàng ñun da nga naan sëñ Touba ñu ne tekk di la xool. sëñ Touba lu ñuy dund la njariñ la looy jariñoo waaye du loo xam ne ay daanu la ak ay kasaw-kasaw ñun sëñ Touba dañ koo jàng xam ci moom dara xam nan la ñuy jariñoo ci dara mbirum sëñ Touba jariñu la ak jariñe mais du mbirum daanoo ku war na ndox mu tàng dugg ci rondal yooyu benn politicien mënu caa jaar ba am dara la preuve élection yi wane na ko man boo bokkoon ak man ndey ak baay en tant que murit man Moustapha Diouf Lambaye nga bokk ak man ndey ak baay amoo programme bu leer ab siif ñëw indi programme bu leer ak njub siif balaay wooteel foofu laa nekk te murit yëpp fa lañ ne gars yi li ñuy wax ci sëñ Touba lépp bu ñu ko gëmoon tey Touba mel na ni Panaal ndax Touba mooy deuxième capitale bi démographique di deuxième mooy première capitale démographique di deuxième capitale économique alalu réew mi bi ñu ko tegee ci yoon séddoo ko Touba moo ci ëpple parce que moo ëpp ay nit te am réew dañ koo war a séddale ca nit ña tolloo waruñ koo séddale ci dëkkub diw wala tariixa diw wala xeet diw am réew dañ koo war a séddale ca bopp ya nañ toll ni lañ ko war a séddale te buñ ko ca tegee à part Dakar Touba mooy nekk deuxième ville parce que ci wàllu biographie Touba daf ko génne ANSD da koo génne ci wàllu kii économiquement Touba mooy deuxième capitale démographie deuxième capitale économie man may économiste xam ci lu ñëpp xam Touba li muy génne ci ay milliards par màggal ëpp na maanaam sam waay 100 milliards loolu rek li muy génne ci màggal rek buñ ca doon copp te lobby yi capté wuñ ko lekk ko ñu delloo ko ci biir dëkk bi Touba dootoo dox ba gis fa suuf. jour élection yi fa laa bëgg ñu ñëwaat ñu bëri dañ ne Diomaye li tax mu am résultat bi mooy zone nord bi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar da ko téewoon lu mu gastu ne Touba da koy suul
jour résultat yi jour vote bi bon ñu dégg si nit yi ne on dirait que màggal la woon tey engouement bi nan la demee woon jour boobu ndaw ñi on dirait que nit ñi dañ doon jóge feneen jóge yeneen dëkk yi ngir ñëw rek ngir voter si. réew mi buy changé Touba lay jóge ak diaspora te loolu maa la ko wax fii bindal gis nga murid yi bin yeewoo ci ay diw murid la ak du murid bin demee ba seen mémoire yi laawewu ci loolu lañ war a xam ne réew mi dina baax man loolu rek moo doonoon sama cat gis nga Sonko lii mu xam di ko wax nit ñi gënuma koo xam mais mënu ko wax ñaari nit ñu xam ko ba mu ñëwee nag yàlla da koo defal kum jàngal nga dégg kum ne aba jadda xawa sa nga xam lim la wax murid yi biñ demee ba xam ne kii murid laa xat fakka kablaa yooyu yépp ay naxe laa ki tappale lan jël tege ko ne bu nuy jaamu yàlla bu nuy dund sëñ Tuubaa bu dee réew mi ñëpp ñu bokk ko ku ko mën a yor ak ethnie boo mën a bokk wala religieuse boo mën a bokk ça va te loolu sëñ Fallou da koo jàngale woon sëñ Fallou tey ba muy fal Senghor booba am na ay musulmans yu fi nekk te ci programme la fale Senghor ndax dane ku ma jàppale ci jumaa ji jàppale askan wi boo ñëwee ma fal la ñëpp ñëw fa naan ko ay nangam ak génn xaalis di siyaare ak yooyu Senghor ñëw ne ko bëgg naa defar réew mi bëgg naa fee def léegi lii jumaay sëñ Bamba ji bëgg naa la cee jàppale sëñ Fallou ne ko yaay waa ji programme la ko woon nit ñi nag ci programme sëñ Fallou boobu lañ delluwaat lu 1400 personnes bind bokkut ak gaay yi nekk ci rondal gi yeewoo ko nelaw ba pare murid yi li ma la wax Touba lu garaaw dafa am ci élection yi xam nga ñun ñoo ngi gërëm sëñ Cheikh Thioro moom mi jiite woon liggéey bi ci Touba ak ñoom Ahmed Lo sëñ Assane Mbacke kilifa yépp ak ñëpp parce que Touba toujours damay wax ne mooy dëkk boo xam ne ña fa nekk ñëpp dañoo bokk ci benn parti ñi am carte ak ñi amul carte boo tuddee Ousmane Sonko ñu rayante yow ñi bokkut ci parti bi te tudde Sonko ay doom ba tudde ko ay doom yu jigéen ñoo ëpp ñi bokk ci parti bi tudde ko fenn fu ne mën nga faa jëw Sonko ba mu des Touba dañ lay dóor ba yeew la dañ lay dóor ba nga tëdd ba pare dañoo ràññatle ni ñuy téye seen diine ni ñuy toppe yàlla Serigne Touba mi leen woon yoonu yàlla ni ñu koy téye ak ni ñuy téye président Ousmane Sonko mi nga xam ne dañoo yaakaar ci moom njariñul àdduna loolu lan ràññetle te dafa am maire boo xam ne gisoo maa ngi def benn vidéo naan leen bu yëf yi sottee dem leen wuti ay jabar ndax xam naa ne bëgg ngeen a takki jabar mais da ngeen a yorut moo tax ñu bari ñemew ñoo dem ci kër yi ñu leen di toroxal xam nga yee gi ma leen yee ñu fi tarteku xoolal bureau bi booy yi dañoo ñëw ci suba teel xam nga nuñ def booy yi dañoo ñëw fajar rang woote ñëw mën a leen nag stratégie bi ñu war a def mooy maire yi mënuñoo dox ci naaju ndax tension bi daa metti te Touba dafa tàng 40 nangam degré la ñu ne ma léegi nu ñuy def may leen yéen bu ngeen wootee pare dem leen rangal maire yi ku ci sa maire da ngay gis ku rangalu maire ba rangam ñëw mu dem jëli ko ca kër ga jàpp ci loxoom ñëw ne ko taxawal gis nga maire yi ma yaakaar ne Touba yaakaaroon naa ne sax candidat yi am fa dara ndax bulletin yi dañoo nuroo mais damaa dugg ci damaa topp benn maire boo xam ne daa takki weer man yaakaaruma ne sax mi ngi gis mais maire bi mu ñëwee lim njëkk a def mooy ana ngone si Sonko yebal ñu ne ko moo nekk nële ca cat la gis nga bi mu demee ba tiim jomaay dane da seet weer yi teg ci kaw affaire taabal ji daal di tekki seen kaalay màkka yooyu bi mu ko tekkee jël bu jomaay bi xool ba muy ñett yoon mu fasaat jël bu jomaay def ci enveloppe bi dugg nga xam ne ñii waxuma la sànni jamra waaye jihaad bi nafsi lañ ko def taxawaay boobu foofu la Touba tolloon ci kii moo tax Touba dafa gagné 98% te Ousmane Sonko nee na heure bu résultat yi déclenché mu dégg bu Touba rek xelam day dal. Sénégal majeure partie bi ñëpp Touba lañ doon bàyyi xel. waaw mais non dama ne la gis nga réew mi buy baax Touba ak diaspora lay déclenché woo loolu maa la ko wax parce que Touba ak diaspora ñaari poumon lañ ci génn jëm. Abdou Dolly député nekk Touba li ñu dégg mooy yéen a yebal ay ndaw naam ànd nag Amadou Ba si dernière minute ñu koy yuuxoo ba coow loolu yëpp doxoon na foofu si politique nag la ñu nekk mën ngeen far fu la neex mais moom ngeen bàyyi ko moom fi mu far ndax yaakaaroon nga si dernière minute mu dem ànd ki nga xam ne moo di Amadou Ba. daa am benn laaj boo xam ne man maa ko bëgg a laaj sama bopp may ma soroxal ko ci laaj boobu damaa bëgg nga laaj ma ñii nga xam ne jóg nañ. Bassirou Diakhar Faye jotagut la son excellence président Bassirou Diomaye Faye jotagul fonction ñu commencé critiquer laaj boobu laa bëgg nga laaj ma ko boo paree ñu doog a ñëw ci Dolly ndax Dolly du farata. mais Dolly au moins am na loo xam ne da ko teewoon Touba lu bari bu nekkee assemblée nationale di wax. danaan sëñ bee mu yóbbante wala ay waxtaan ak sëñ bi. dama ne ay kas bu rek la fa téye ñu baal ma nit ñi dañoo woor ku bëgg a xam luy kas bu demal jàngi arab nit nu mu mën a toll
bu waxut lu du dëgg nañ na ko waxoo dëgg alxaqu saabitu amal baatin. dama bëgg wala question boo paree nga dencal ma ko nga laajaat ma ko bala ma koo fàtte. dinañ si ñëw incha allah. Cheikh Abdou Bara Dolly élection maire yi. dafa demaloon boppam buñ ko fàtte. xam nga moom moo wax ne maay gañe Touba ku mu àndaloo du gañe. ndaare la jël moom bi mu demee ak Abdou Mbacke Ndaw mi mu àndaloon ex maire Mbacke. ndaare lañ jël instant bii ñoom ñëpp dañoo waraat ñun ñi leen faloon jox leen ay député dem ànd ak Macky Sall. élection avant élection législative yi di ñëw élection locale yi bi ñuy xëccee conseil départemental bi ndaare lañ jël loolu mosuma ko ci tontu parce que aw ma woon jot mais dinaa la xamal ne mës sa gañe Touba. mais moom da daan mooy Touba lu mu duggalul Touba du dem déedéet ba xoolal bul topp archive bul topp mbind di dégg ay wax man kay li ma la wax leer na élection locale yi ñu génn moo ko Abdou Mbacke Ndaw ndaare leen jël Touba nu muy moomee Touba après la ñëw bëgg a doon député bi yëf yi commencé parce que sama kër la doon fanaan lu dul fanaan rek da ko doon def sama saal lu nekk ñu daj ko ci muy saraxu pour problème bi mu amoon ak waa Pire ba waa Pire na ko na dem ca télé ba tuub parce que daf doon am lu wax yu ñaaw yu mu doon wax sëñ Moustapha Sy. ba mu demee ñu ne ko demal tuub bi mu tuubee ba pare waa Pire bloqué waat ko Sonko dox ci lu am solo ne leen nag comme tuub na bëgguma sax sori ci loolu parce que jàll na waaye moom mbokkum Sonko la ci deret ku ko jege waxuma la mbokk yi ñuy taqale te mbokk mu wér Sonko daj ci lu baree bari billaahi wa rabbul kaaba ak sama koor gi daana nekk kër Sonko di jooy pour mën a dugg ci liste yi barke alxuraanu karim foofu la jaar ak président Ousmane Sonko ci lu ma xam. mais da ko doon défendre di ko défendre. ñu gis dernière minute mu dem ànd ak Amadou Ba. non c'est-à-dire boppam la doon défendre xam nga gars yi ni ñoom Barta xalifay def bu ñu bëggee loo xam ne ci loxol askan wi la nekk Sonko la ñuy aayoo nen xam nga dañuy wax ne nit boo bëggee ca lam yor del naxtaan doom ji waaye ku bëgg ci li Sénégalais yor Sonko ngay dem aayoo nen ko boo ci jotee wor maa ngi wax ci ab taalif naan kuy wut da ngay nooy te boo amee njooy ndax warunoo jooy li xew ci réew mi loolu Barta ak Khalifa ko moom ak Cheikh Abdou Bara Dolly foofu lañ jaar ak Sonko Abba Mbaye ne boo ñëwut yaa tax ma perte local yi mais bi mu ñëwee ci législatif yi ba mu fa ñëwee dafa gagné comprendre nga baax li ma la Cheikh Abdou Bara Dolly nitay garabam waaye nitey garabam Cheikh Abdou Bara Dolly ak nite moo newut ci moom ñépp ay nit lañ waaye téeméer boo jël ñaari nit ñoo ci nite yow nan ngay doonee député de la député boo xam ne sa localité ñoo la fal sa localité boobu di souffrir ndox mënuñoo naan nga taxaw wone ñaari escalette nga ne benn bu nekk 80 millions lay jar lu la tey lay jaay benn escalette bi wutal leen ci forage te yow léegi ñoo la fal ba tax ñu fay la nga am loo jënd escalette ba pare yow foo mën a jële ñaari escalette ak benn étage ci salaire u député 1,3 million boo xam ne ci ngay dund kon wone na ne Macky Sall mi nga doon mbappatal mu lay def loo sal boulot dala doon jox xaalis moo tax nga am